taxaw manko ne Mame Ndiaye Savon moo rey Eva Sédition moo ko sànni kot man yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan bu dee deewu Eva Sédition bii laal naa la ci lu toll ni tarafatal ay ni yàlla bu ma ko rawee une semaine yàlla na ma samay doom ñàkk comme ni doomam yi ñàkkee sëriñ bu ma mës a dem ne ko liggéeyal ma diw génnal nga wax man xaw ma sëriñ sama papa day jooy pour ma sangu gàllaaj sama yaay day jooy pour ma sangu gàllaaj man dama ànd ak ay rawaan idée nag awma lu ma koy toppee maa ngi koy ñaanal yal na yàlla leeral yoonam yal na Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teeroo ko ci àjjanay Firdawsiya yàlla bu mu gis lu mu ragal Eva Sédition bu dee man Mame Ndiaye Savon damaa set wecc takkuma tilimu yal na la yàlla xare àjjanay Firdawsi te yéexee ñu sa dee gi ni ma ci setee su ma leeroon ni bu ma deewee àjjana laa jëm barki Seydina Muhammad Rasulullah ma taxaw pour dee maa ngi jaale sa nday di jaale say mbokk di jaale sa jëkkër tuuma bi nag metti na waaye damay muñ ndax maa toll ni mel wax ju ñaaw ji nag metti na waaye maa toog teem ndax maa toll ni ci mel bàyyi naa leen ak yàlla ak Alaaji Fàllu Mbàkke te benn message rek laay jàllale pour ngeen xam ko dawuma tukkiwuma puusuma paasuma gis nga réew mi fi laay liggéeyee ba mu neex sagar xeeñ neex saa boo leen may xëyee di ma gis ma teg café gi di ko naan di wax lu neex ngeen di reetaan kenn mënu maa xoqatal kenn mënu maa ñoññatal kenn mënu maa wax loo wax ju ñaaw kenn du ma jëf loo lu may xeebee barki Seydina Muhammad